al azizi jëm ci yàlla mi nga xam ne aji not la kattanam alxafaari ku di aji bale laa jarama dëgg anama tad'uuna li ngeen may woo ilay jëmee ci laysa loo ñeelu ko daawatun benn woote bu jub fi dunya wala fi l axira wa annama raddana naka suñ delluwaay lillaay jëm na ci yàlla wa anal musrifin naka way yàq ya hum ñoom ashaabu naari ñooy boromi safara de fa sa taskuruuna xal se ngeen a wax maa qul li may wax lakum ñeel leen waaye wa fawidu man boyal na amri sama mbir lillaay jëm ci yàlla bu ngeen mën a def fexel man sama mbir yëpp bàyyi naa ko yàlla de ne laa nag yàlla basirun yàlla aji xam la bil ibaadi ci jaam yi de benn bayu daara nee na sukkandiku ci yàlla bu wéree waxuma nga wax ko de walla nga di ca déng-déngi waaye jël say mbir jox ko yàlla mu ne du yàqu mukk ndax wallaahu la yuhibbul fasada boo ko joxee say mbir yàlla mu yàqu rek jox ga dafa nekk ci làmmiñ wa waaye dëgguwoo ca moo tax ki ne ki ñu doon jàngal waxoon nañu ne benn bés mu ne ñu xatta bu nit jógee am ay man-manam ne ko tey yaa ma def yow yaay diw dal lay tëkku ne la balaa bés bi del si da nga xam nangam nangam walla muy ko am doole àddina mu ne dinaa la tëj ci kaso ba walla boog daa la def nangam ak ki nangam walla mu ëppale doole àddina ne dinaa dal ci sa kaw mu ne bu ko waxee nga dégg baat ba daal mu tëkku la mu ne danga ko naan wa fawwidu amri ilallah inna allaha basirun bil ibaadi ci nga bàkko ak yàlla ba xam nu mu koy def loolu mu ne ku ko def ku làqu ci yàlla mu musal la moo ba mu ko defee nag kii fa waqaaw musal na ko laaw yàlla sayyi'aati maa makaru way boni la ñu fexe woon wa xàq wàcce na bi aali firawna ci ñooñ firawna suul adaab ñaaw ak mbugal noonu la ndax lépp loo xam ne da nga koy ñaane yàlla war naa niru la ngay ñaan war na caa tegu it laaw la nga xam ne moom la yàlla jox ci ñaan nga annaaru safara yu'raduuna des na ko gaaral alayha ci nitu firawna yaxudu woon suba wa ashiyan ak ci ngoon ñu ngi seen bàmmeel ya bu subaa ñu exposé leen ci safara bu ngoonee ñu exposé leen di leen ko gaaral loolu dañ koy nekkee rek waaye wa yawma taquumu bis bay taxaw saatu bis penc keroog nag dañ leen di wax ne xiloo dugal leen ala firawna ashad al adab gën jaatar ci mbugal lii moom dañ koy mosali rek bi mbir ma méttee noonu nag firawna daldi woo premier ministre ba ne ko xaala wax firawna yaa Haamaan ibni tabaxal lii ñeel ma sarxan taaxam kaw laa liye ndax man ma yéeg ca abluxu ma mën a jot asbaaba sabab ya mooy yoonu jëm asamaan asbaaba samawaati yoonu asamaan fa taliu may mën a yuur ndoo ko yër ilaa ilaahi Muusa ci yàlli Muusa ji waaye way nii man sax laa dunoo jot naa ko ne kaadiban aji nar lam wa kadalika nak noonu zuyina la rafetalee li firawna soo wa amali ñaaw ak jëfam wa sudda fege ko ani sabili wala si yoon wa maa kaydu firawna déet pexem firawna ilaa fi tibaab lu ma mu nekk ci ak alku rek de way yataxaajuuna ooy ndoom dafa baamtuwaat ma subale way yataxaajuuna mu ne jàngatal ak ñoom seen xuloo ba fekk nag fi naari ñu ngi ci safara kenn la walla ñenn la léere nañ leen nax leen ba jaamuwuñ yàlla jaamu seen morom ñoom ñépp nag tase nañ ca àllaaxira léegi nag ñuy xuloo looloy taxaasumu àlu naari rek fa yaqulu wax du'afaa ña doye di ña yàllaa ngi tuddee ku ñax ba dox sa digg ak yàlla ba doo jëm ci yàlla doo ko jaamu yàllaa ngi leen tuddee du'afaa mooy ñu doye di ña rek la dina ñi nga xam ne istakbaroo ñoo rëy rëylu yàlla ne léegi nag buñ dajee ñooñu du'afaa yi ne wax ñi leen naxoon rëy rëylu ci seen kaw nee na innaa ñun dey ku naa nekkoon nañ ci àddina
tabaan di way topp lakum ñeel leen moom dafa indi yaxu topp sax tabaan di way topp lakum ñeel leen léegi noo ngi àllaaxiraa ngi safaraa ngi nii faalantum ndax yéen nag la ngeen waxoon ci àddina ndax yéen moo ko noonu way jëriñ ngeen an naa ci ñun nasiban benn cër mi ne naari bañ mucc safara yéen a ko waxoon ci àddina de yéen a waxoon ko ànd ak yéen dina mucc yéen a waxoon ku féete gi yéen dina mucc léegi nag ñoo ngi àllaaxira ndax man ngeen ñoo jëriñ dara léegi nag gaa yi ñooy war a tontu qaala wax la ci ne ñi nga xam ne istakbaru ñoo rëy rëylu woon ci àddina ba nax seeni morom ne seen caw bari na innaa ñun kat kullun ñun ak yéen ñépp fiyaa ñu ngi ci safara si inna laa naka yàlla xad xakama àtte na bayna al ibaad yi diggante jaam yi wa qaala wax na la ci ne ñi nga xam ne fi naari ñu ngi ci safara li xasinati jahannam ñeel bëkk néegab safara ñu ne ud'u ñaanal rabbakum seen borom yu xafif na woyefal annaa ci ñun yowman benn bés min al adabi ci mbugal qaalu ñu ne loolu nuñ koy waxee awalam takku ndax nekkutoon taatiikum di dikka leen rusulukum seen yonent ci àddina bil bayyinaati ci lay yu weer qaalu ñu ne balaa kay waaye toppuñ ko woon qaalu ñu ne fad'u kon nag ñaanal leen seen bopp woo leen na ngeen wooteel seen bopp de waaye ñun malaaka duñ leen ñaanal wa maa du'aa'ul kaafiriin jët woote bi yéefér akuk ñaanam ila fi dalaal lu muy wu nekk ci réer de innaa ñun yàlla la nansuru dinañu dimbale rusulanaa suñu yonent ya wala ci nag ñi nga xam ne amanoo gëm nañ fi laayaat dunya ci àddina wa yawma yaquumu bés bay taxaw al ashhaadu seedekat ya te mooy malaaka ya yawma laa yanfa bés ba dul jëriñ addaalimiin al ashhaadu mooy jamu shahid alxajazi yi daf ne mooy malaaka ya fekke woon di seede am na baadul mufassirin ñu ne alashadu mooy téere ya ak seen cër ya doon jëf ci àddina yawma laa yanfa mooy bés ba nga xam ne du jëriñ daalimi ne ñu doon tooñ maadiratum seen ngant amu ci kenn kuy taxaw lay ba am ngant ba mucc wala ñeel na leen allaanatu rëbb ma wala ñeel na leen soo daari ñaaw kër ga wala xalaat na jox nañ Muusaa lahu daa njub waaw ras naa doona loo nañ bani Israël alkitaaba na li nga xam ne mooy tawraat de hudan njub la wa dikra ak waar la li ulil albaab yi ñeel borom xelit sa lay de fasbir muñal yow mi ma yónni inna waadalaay naka dalab yàlla ëllëg ci dekkeeg mbugal xaqun dëgg la booye ba nga muñ rek wastaxfir na nga ñaan njéggal li zanbika sa bakkaar wa sabbih na ngay selal ak sabbaal bi hamdi rabbika cant ak sa borom bil ashi ci ngoon wala abkaari ak ci suba de bayeegul ji daal bi mu ne ina léegi naka ñi nga xam ne yu jaadiluuna danañu dagge sant fi ayati lay ci kawte fi yàlla yi muy alquran bi xeyri sultaanin amuñ nag benn argument wala benn lay boo xam ne bu dëgër la ataawum bu dikkal na leen in fi sudurim déet di nekk ci seen dënn ya illa kibron lu mooy ak rëy wa maa hum déet ñoom bi balighihi ñi di way jot lool de fasta'iz ñaanal muslu mu ñaanal mucc bilaay ci yàlla innahu yàlla wu moom asamiu mooy aji dégg albasiru mooy aji xam la xalqu samawaati bu ndëg asamaan wala dégg suuf moo gën a jafe akbaru moo gën a rëy min xalqi naasi ci ni mbindee nit ñi walakin waaye aktara naasi gën jaabari ci nit ñi laa ya'lamuun a xamuñu ba maa yastawi waaye du yàgg mukk ba yem nag al a'maa ku selmaxa wal basiru kuy gis wallazina amanu du yemit ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla wa amilu ñu jëf saalihaati farataeg naafila yi walal musi du yem ak kuy ñaawal jëfam qalilan waaru gu néew maa tatadakkaruun mooy li ngeen di waaroo de ina saata nak bis pinc laatiyatuna ji dikk la laa rey ba dee sikk fiyaa ci moom walakin waaye ak tanaa ji gën jaa bëri ci nii laa yuminuuna du ñu gëm de wa qaala wax na rabbukum seen borom ad'uuni ñaan leen ma astajib ma dal di nangu lakum ñaan leen de allahumma inna nasaluka min fadlika al-azim allahumma hab lana fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar اللهم انصرنا ولا تنصر احدا علينا وزدنا ولا تنقصنا اجرنا من النار يا مجير وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ان الذين نكنوا قبل يستكبرون نغي ريلو عن عبادتي ci jaamuma sayadkhuluna danañu dugg jahannam daakhirina ñi di way torox allahu yàlla
la si mooy buur bi nga xam ne jaala def na lakum ñeneen lay la guddi lees ku noo ngir ñu dal fii ci guddi ne teg wa naara mu def bëccëg mu ba siran muy aji leer inna laa nag yàlla mi def lii la zoo fadlin borom ngëneel la ala naasi ci nit ñi walakin waaye ak tanaasi gën jàbbari ci nit ñi laa yaskoroon duñu sant de daalikum kooku le seen allahu mooy yàlla rabbukum mooy seen borom xaaliqu kulli shay'in moo bind lépp lëf laa ilaa dit benn bur ilaa walu mooy moom faanaa tufakkoon ana fan dee fi soppi leen ba ngeen mën a def fekk leen ba mën leen a soppi ba ngeen di duudal yàlla faana tufakkoon ana fan dee fi fenal leen dee fi duudal leen ba ngeen di duut aw duut bay wutal yàlla morom kazalika naka noonu yow fokk la dee fi duudal la jëne ñi nga xam ne kaano nekk nañ bi ayaati laay ci kawte fi yàlla yee ca doon di ko weddi ñoom it noonu la ñuy wutee aw duut aw ifku di sàkkal yàlla morom de allahu yàlla la si mooy bur bi nga xam ne jaala def na lakum ñeen leen alarda suuf si xaraaran muy saxuwaay u sama mu def asamaan binaan mu dim téeg u sawarakum mu meloon leen faasana mu rafetal faasana mu rafetal suwarakum seeni melaw ngeen taxaw ne jot ca kaw wa razaqakum mu wërsëgal leen min at-tayyibaati ci way teey dalikum kooku le seen ki def loolu allahu mooy yàlla rabbukum mooy seen borom fa tabarakallahu yàlla bari na yiw rabbul alamin moom borom bi ndeef yi huwa yàlla alxayu moom rek mooy aji dund laa ilaha déet benn buri laawu lu may moom fad'uuhu na ngeen ko jaamu muxlisiina mbirum ngeen di way sellal la woo ñeel ko diina ak topp alhamdulilahi cant ñeel na yàlla rabbil alamin yàlla mi nga xam ne moom mooy borom bi ndeef yi de kul waxal ne inni man de nuyitu tereef na ma man mi ñu yónni ana abudu may jaamu la si na xëram yi nga xam ne tad'uuna da ngeen jaamu ko min dooni laay duhul yàlla lama jaani ba dikkalee ma albayinaatu lay yu weex min rabbi bàyyi ko ci sama borom woo metu digaleef na ma an uslima may jébbal sama bopp rabbil alamina ñeel borom bi ndeef yi de woo yàlla borom bi bëgg na nu bàyyee ko suñ bopp nañ ko jébbal sunu bopp nit ku amam xel bopp sa bopp yàlla nga koy bàyyee jébbal ko yàlla wante boo bàyyee sa bopp sa morom sa fii yàqu na sa fale dina yàqu ndax mënulul boppam waxuma la ak leneen képp kenn ci ñun yaa ngeeg soxla yu fajuwut bëgg-bëgg yu sottiwut feebar yu wérut ay naal yu sottiwut kon nag naka ngay jëlee sa bopp di ko jébbal ku duhut yàlla alquran de fu mu ko tudd baat bi mu ngi ko jëmee ci yàlla an uslima li rabbil alamin laa li xeyri huwa yàlla moomu loolu mooy tawxid lazi mooy ki nga xam ne xalaqakum bind na mu leen min turaabin yéen a ngi bàyyee ko ci suuf loolu mooy nit ku jëkk ka aadama dong lañ bindee ci suuf waaye ki ci des képp ku dul aadama soo mi nutfatin ñu ngi ko bindee ci toqenta soo min alaqatin topp ci lumb su ma yoxrijukum mu génneen tiflan ngeen di gune su ma li tabluxoo ngeen màgg ba jot ashuddakum seen ab dëgër su ma li takkunoo ngeen màgg ba màggat bay ju nekk nag suyuuxan ay màggat bu minkum nekk na ci yéen man yu tawaffa ka des na ko faat balaa moo màggat min qablu ci jëkk balaa moo màggee wala tabluxoo ak ngeen jot ajaleen dig musan buñ tudd wala lakum boo yéen taqiloona ngeen am xel de huwa yàlla allasi mooy ki nga xam ne yuxyi mooy dundal wa yumiitu mooy rey fa ida qada bu dogalee amran mbir fa innama yaqulu naka day wax la ñel ko ne ku nekkal fa yakun mu daal di nekk de alam tara ndax seetoo ila la si na jëm ci ñi nga xam ne yu jaadiluuna ñu ngi dàgg sant fi ayati lay ci kawte fi yàlla yi ana yusrafuun ana fan dee fi soppi leen ba soril leen ba ñuy jaamu ko dul yàllaati ndax ku dul yàlla na ngay fex ba gis ko sax wala di ko topp wala di xam ku dul yàlla lazina ñi nga xam ne kaddabu dañ bil kitaab bi ci téere bi wa ma arsalna bi ak li nga xam ne yónni nañ rusulna su yonente yi ñooñu fa sawfa ya'lamuna xal si na ñoo xam de nga ne kañ yaa ngi koy wax rek di ko wax ana kañ la ñuy xam mu ne isil axlaalu ba gax ya ak tënk ya fi anaqihim ñu nga jël ceen ya takk ko seen loos ya wa salaasilu ak càllale ya yusbaxuuna defi diri leen fil xamimi ci tàngat wa su ma fi naari topp ci safara yusjaroona ñu dugaleen ci tëj leen ca ci leen jëlee sujjeer yoola di wax sujjeer wala tubaab naan sujjeer yusjaroona sajro moo di kaw diir mooy lu ñuy toggee
moo tax mu ne is doron dee fi tëj leen de su ma xila waxee lahum ñeel leen ay na maa kuntum na ana li ngeen nekkoon tushrikuuna di ko bokkaale ana ki ngeen tegoon place yàlla min dooni laay tudd yàlla xaaloo yu ne moom kay du baax ndax ñooñu dalloo réer nañ àndaa walis ñu dañoo ñëw fii gisatuñ kenn ak la ñu waxoon ci àddina bal lu fi nekk lam nakku nekku ne doo doon jaamu min qablu jëkk cheyan tus ndeke ñun kay lépp lu ñu doon topp ko jaamu ci àddina du dara kadalika nii ñu rëccoo yudulullahu lay réerale yàlla alkaafirina yéefar yi daalikum loolu bi maa kuntum la ngeen nekkoon tafraxoona di ko bég fi laardi ci suuf si bi xeyril xaqi ci la dul dëgg bi maa kuntum la ngeen nekkoon tamraxoona di ko sigré udxuloo dugg leen kon abwaaba jahannam bunti safara xaalidina ngeen di way beelu fiyaa ci safara fa bii sa bon maswal mutakabbirin sax waaye ñi nga xam ne ñoo rëy rëylu de fasbir muñal yow mi ma yónni xamal ne na waadallaay naka delloo bi yàlla ci dekki xaqum dëgg la léegi nag fay maa nuriyannaka su fekkee ne yàgg nga fi ba ñu wan la baada alladi leen li nga xam ne naidum danañ dalal leen ko aw na tawaffayannaka wala ñu faat la ba it bul tiit fa yurjaoona ñi ñëpp des na leen delloo li naa jëm ci ñun yàlla ñun kenn duñu raw de wala xalaas naa yónni woon nañ rusulan ay yóninta min qabli ko loolu jiitu minum nekk na ci ñoom man xasas naa koo xam ne nettali nañ ay qissaam ak i mbiram aleeka ci yow wa minum nekk na ci ñoom man koo xam ne lam naqsus nettaliwuñ ko aleeka ci yow wa ma kaana yellut li rasul ñee laab yonente an yaati muy indi bi ayatin ci kawteef illa bi idnillaahi lu mooy ci ndigal yàlla fa iza jaa bu dikkee amrullaahi ndigalal yàlla xudiya teef bi làq ci dëgg wa xasara perte hunaalika wal mubtiluun way yàq ya ñëpp ñi nga xam ne ñoo di way yàq keroog dañuy xam ne perte nañ nag ba jeexal takk de mu dellu si ci kawte fi yàlla ki xéewalam ci nun ni mu baree allahu yàlla alladi mooy buur bi nga xam ne jaala def na lakum ñeel leen al an'aam juru kër gi li tarkabu ngeen di war minaa ci moom wa minaa ci juru kër gi tàkkulu na ngeen di lekk juru kër gi ngeen di war di ca lekk loola mën nga caa xam ne fas ak bax la da nga koy war di ko lekk nag itam da nga koy war di ko lekk moo tax mu ne li tarkabu minhaa wa minhaa taakuloon wala kum ñeel na leen fiyaa ci juru kër gi manaafi ay njëriñ wali tabluxu ngeen di ko jëriñoo ba jot alayha ca gannaawam nga xaajatan seen soxla ngeen war mu yóbbu leen fi sudurikum seen dënn ya wa alayha ca kaw juri kër ga wa alal fulki ak ca kaw gaal ya tuxamaloona def yen leen de ci ngeen di teg seen bagage yeeg seen tukkikaay yi wa yurikum dana wan leen yàlla ayati kawtéefam ya kon fay fa ayu ayaati laahi an kan ci ki kawtéef yàlla yi tunkiroon ngeen di weddi ak ñàkkaamam yooya mënula nekk de wa fi kulli cheyin lahu ayatun tadullu ala annahu alwaxidu mbir mu nekk boo ko xoolee da nga ci kawtéef goo xam ne day wane ne yàlla kenn la de ma ngi xupp ñi dagg sante ci kawtéef yàlla yi mu ne afalam yasiroo moo ndax ñoom dañoo tukki wut fi laa di ci suuf màkk rek ni mu jegeeg Jordani ni mu jegeeg ñi ñu alagoon ak ni mu jegeeg Samuuda ni mu jegeeg Shaam xanaa dañoo tukki wut fayanduroo ñu seet kayfa kaana naka la nekkee aqibatu ladina mu jeg ñi nga xam ne min qablim nekk na seen jëkk ulamaaw yi ñu ngi def istinbaat ci alquran nee na tukki dafa am ay njëriñ yu bari yi ci nekk yoo xam ne nekkul ci toog nee na boo tukkee ña nga xamoon dana yokk te ñooñu bu yokkoo duñ dana ci am koo jëriñ wala mu jëriñ la nga jëriñ ko yàlla fay la mu jëriñ la nga jëriñoo ko mu ne boo tukkee da nga gis lu bari ku gis lu bari nag dal di xam lu bari sab xam-xam yokku moo tax yàlla day wax siru fil ardi fanzuru tukki leen ci suuf si ngeen seet daldi yokku ab xam-xam ulamaa yi dañuy wax ne ku jàng fukki téere ak ku dem ci fukki réew danañ mën a waxtaan ndax ku ci nekk xam na lu mu xamuloon loolu ngi ci tukki nekk na ci tukki itam da ngay jéem a gérer sa bopp xam itam sa mbiram bopp ni nga ko yorelee sa bopp ndax amatu ay wéeruwaay yaa ngi ca àll ba bokk na ci njëriñu tukki daal ay mbir yoo xam ne yu bari la moo tax alquran di ko baamtu
léeg-léeg rek mu ne afalam yasiru fil ardi fayanzuru leneen mu ne siru fil ardi fanduru du ngeen xam ndax fi nga demutoon li ngay xam ci tukki ba dana wutee lool ak li nga xamoon moo tax ki la ëpp lu muy tukki wala ëpp la li muy liir moo lay ëpp lu mu xam waaye su ngeen tukki woon da ngeen xam mu jëkk ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon kaanu nekku ne ak tere ñoo gën a bari minhum ci ñoom waa shëdd ñoo gën a tar xuwatan ci kàttan waa saaran ak i jeexit yu jeexital fi ci suuf si waaye ba ma leen jàppee bu ngeen tukkee ba gis gente ya ba ma jàppee ñooña ak li ñuy barile li ñuy am kattan ba ma leen alagee fa ma naa jëriñut anum ci ñoom maakaano la ñu nekkoon yëg si wone di fàggu ko de la ñuy bari ay man ak i kattan bañ ma weddee ba ma leen jàppee fa ma naa jëriñut anum ci ñoom maakaano la ñu nekkoon yëg si wone di fàggu ko de fa la maa jaadum ba dikkalee leen rusulum seen yonent bil bayinaati ci lay weex farixu ñu bég bi maa indum li nekk fi ñoom mi ne leen mi ci xam-xam waxaaqa wàcc na biim ci ñoom maakaano la ñu nekkoon yastasiuna di ko yejji fa la maa raaw ba ñu gisee baas naa suñu aywa xaalu ñu nga naan amanna gëm nañ bilaay ci yàlla waa daw moom daal wa kafar naa weddi nañ bi maa kun naa lañ nekkul mushrikeen dafay bokkaale bi ci moom falam yàkku nekkut yéen faxum di jëriñ leen imaanum seen gëm yàlla ga la maa raaw bañ gisee baas naa suñu ay toog ba mbugalam yàlla mi ñëw nag nga xam ne wow xeet dañuy alku ngay jéem a gëm dootu la jëriñ dara sunnatallaahi lii mooy yoonu yàlla la tiibe nga xam ne xet xalat wéy na fi ibaadi ci jaamam ya wa xasira perte na hunaalika foofu leel kaafiruuna ñi nga xam ne ñoo di way weddi de sooratu Fussilat kenn dootu wax makkiyatun waxoon nan la ko bismillahi rahmaani rahim haamim allah alam bi muraadi tanzilun lu aji wàcc lu ñu wàccee min arrahmaani mu bàyyee ko ci yàlla arrahim ki nga xam ne mooy yàlla kitaabun loolu téere la Fussilat teqaleef na ayatuhu ay kawteefam quraanan alquran la arabin la ko arab la li qawmin ñaan nit ñoo xam ne yàlla mën a dañu xam ko de bashiran ñu nekk daa ji bégle wa nadiran mu nekk daa ji xuppe faarada dëddu na ak tarum gën di bëri seen fahum ñoom laa yasmauna du ñu dégg de wa qaalu ñu nga naan qulubuna suñu xol yi fi akilatin mu ngi ci muuraay mi ma tad'una la ñuy woo ilay jëmee ci wa fi azanina suñu nopp yi waqrun ak tëx ci nekk ak diis wa min baynina nekk na suñu diggante wa baynaka ak yow xijaabun kiiraay ba duñ la gis duñ la dégg de fa amal liggéeyal rek inna naa ñu ni tam amiloona way liggéey lañ xul waxal ne innama ana naka man basharun mbindeef rek la mislakum kemi yéen waaye yoo xaadees na wax yu nag ilay jëm ci man di ma wax ne annama ilaahukum seen yàlla ilaahun yàlla la waahidun jenn la fastaqimoo jub leen ilay jëm ci moom wa taxfiru balu leen ko wa waylun xurwa ca safara lil mushrikin ñeel na way bokkaale ya li si ne ñi nga xam laa yow tana duñ joxe sax zakata azaka gis nga ñi du joxe azaka alquran ne na ay bokkaalekat lañ waxum ñoom kaafiroona dañoo weddi it bil aaxirati ci àllaaxira gis nga wasu boobu yëpp melokaan boobu yëpp yàlla nga ko jox rek ku du joxe azaka waylun lil mushrikin ñuy mushrikin mu ne alladina laa yutuuna zakat kon alladi laa yuti zakat min al mushrikin ak it wahum bil aaxirati hum kaafiruun alladi laa yuxriju zakat comme min al kaafirin inna li nak ñi nga xam ne amanu gëm nañ wa amiloo ñuy jëf asaliati farata ak naafila yi lawum ñeel na leen ajrun yool xeyru mamnuunin boo xam ne du maaji aji dëgg de xul waxal yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam na nga leen wax ne ay nakum ndax yéen la takfuruuna da ngeen di weddi billazi ci yàlla mi nga xam ne xalaqa bind na mu alarda suuf fi yow may ni ci ñaari bés yàlla mi nga xam ne ñaari fan ci la bind suuf si ñaari fan mu bind ci asamaan si yeneen ñaari fan yi mu bind ci géej yéeg garab yéeg yooyu muy juróom-benni fan looloy fi sittati ayyaamin summa stawaa alal arshi mu daal di bàyyi bésab juróom-ñaareel ba ngir noppalu ci sonnul waaye organisation moom la lay jàngal fii nag mu ne ndax da ngeen di weddi yàlla mi am kàttan ba bind suuf si ci ñaari fan wa tajaloona ngeen def la ñeel yàlla andaadan ay ndend
ay ndend mooy bokkaale dalika kooku rabbul alamin ki ngeen wutal ndend day mooy borom bi ndefi de wa jaala def na fiyaa ci suuf si rawasiya ay doj mu di ay kenu ngir bañ mu tasaaroo min fawqihaa ci kawam wa baraka mu barkel fiyaa ci suuf wa qaddara mu xereñe dogal la fiyaa ci suuf aqwaataha li nga xam ne mooy kemam ba fi arbaati ayaamin ci ñeenti fan la ko def de aqwaataha suuf si bi ko yàlla bindee daf koo jox lim àttan looloy aqwaataha ñu ne mooy mu jox ko li mu war a mën a def sawaan aji yem li saay leen ñeel ñi koy laaj su ma sawa mu door a yemoo jublu ila samaa yi jëm ci asamaan wéy asamaan booba duxaanun mu ngi mel ni saxar daal la doon niru fa qaala mu wax laa ñeel kulli ardi wax asamaan ak suuf ni itiyaa dikk leen tawan ngeen topp sama ndigal aw karhan wala même bu leen neexut qaalataa ñu ne déet yàlla ñun kay atey naa dikk nañ taayiina di way toppala de fa qadaahunna yàlla bind leen saba samawaatin ñu nekk di juróom-ñaari asamaan fi yawmayni ci ñaari fan waa waxaa mu waxyu fi kulli samaayin ci bépp asamaan amraha mbiram ma wa zayyannaa ñu rafetal sama asamaan si duniya bi féeteeg àddina bi masaabiha ñu def ci ay lamp ay kandiye te mooy biddiw yeeg weer wi wa xifdan ak it mu nekk di aji wattu nag nit ñi ci dikkug seytaane ye dalika loolu taqdirul aziz yi mooy dogal ak ki nga xam ne moo am kàttan alalimi ki nga xam ne mooy aji xam de fa in aaradu faqad andartukum saa'iqa mislu saa'iqati aadin wa samuud ulamaaw yi dañu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa ñëw ci benn mbooloo ci Quraysh Abu Jahl fekkee na ko ñu ne waaw Muhammad kaay ñu laaj la mu ñëw ci ñoom ñu ne ñun de sa mbir daf ñoo lënt kat léegi dañoo bëggoon a seet ku xam way mu xoolal ñu sa way yi ñu xoolal ñu li ngay wax ndax waykat nga wala déet ndax poète nga moom waxee loolu Walid ibnu Mughirata waxoon na ne moom moo kenn gënu koo xam way dafa xam way ba xam way jinne ñu ne waaw wala ñu seeti ku xam ak mbuxaaba wala boog ñu seet ku xam ak njabar su ko defee bu ñu waxee ak moom bul ko seetee danañ wax lu wóor Utbata ibnu Rabiatu ne wallahi man de jàngoon naa ak mbuxaaba mën naa wéy jàng naa ak njabar waaye li muy wax xaw ma ci dara li muy wax lenn du ci loolu ñu ne waaw waaye comme yow kay woykat nga jabarkat nga buxaaba nga demal nga waxtaan ak moom laaj ko ba xam Utbata ibnu Rabiata ñëw ci yonent bi ne ko yaa Muhammad anta xayrun am Qusay ibnu Kilaab anta xayrun am Hashim anta xayrun am Abdul Muttalib anta xayrun am Abdullah fima tashtimu aliyatana wa tudlil abaana wa tasfu axlaamana wa tazumu diinana yow jirimu Abu Talib bi yaag sa maam Qusay ibnu Kilaab ku ci gën yaag sa maam Hashim ku ci gën yaag sa maam Abdul Muttalib ku ci gën yaag sa baay Abdullahi ku ci gën te ñoom ñépp ñu ngi ci suñ diine yow lu tax na ngay saaga ak a ŋàññe suñu yàlla yi di réeral suñu baay réerloo suñu baay yi di defloo suñu xel yi léegi Quraysh ñoo ma yónni nee nañ bu fekkee ne ak càng rek nga bëgg nañ jël drapeau Quraysh takk ko sa bunta kër ne yaa jiite dëkk bi
nga noppi. bu fekkee da ngaa bëgg nekk président réew mi ñu defal loolu. bu fekkee nag jigéen nga bëgg moo la yitteel nañu génnee suñu doom yu jigéen yeeg suñu jabar yi ci mag yi yépp tànn la ci fukk yi gën a rafet ñu jox la ko te nga noppi. bu fekkee nag alal rekk nga bëgg nag na leer nu dajale ko léegi jox la lu la doy ba doy say doom ak say sët ëllëg kenn du ci liggéeyati du ñàkkati te nga noppi. bu fekkee jinne la jàpp nag ñu wuti ay bu xaaba ñu faj la ndax nga noppi. lii daal moom la ma Quraysh yónni woon man Utbata ibnu Rabia ndax man xam naa wëy xam naa mbuxaaba xam naa ak njabar. Yonent bi ne ko hal faraxta yaa Abal Walid yeggal nga li nga doon wax mu ne ko yeggal naa mu ne ko déggal man liñ ma wax nga xam lan la ci loolu déglu mu déglu ko rek Yonent bi ne bismillahi arrahmani arrahim xaamim tanzilun min arrahmani arrahim kitaabun fusilat ayatuhu qur'anan arabiyan di jàng ba toll fii ñu toll nag ba Yonent bi ñëwee nag ne fa in aaradu faqad andartukum saaiqa mislu saaiqati aadin wa samud mu tëb rek teg loxoom ci gémmi gi ne tey na balaa nga fee indi ay musiba loolu bu mu fi ñëw mukk doy na mu tëb rek tey gémmiñ gi daldi ne maa ngi lay leentalu ci bokk gi nu bokk dalal loolu bu mu fi ñëw mukk daldi dellu ci gaaya nag génnul nag ci Quraysh dafa ñibbi rekk dem toog jaaxle lool ndax li mu dégg génnul Abu Jahl dem këram ne ko waaw yow sa waay bañ la yónnee ca waa ji de yow de xanaa danga far jéng nag far ànd ak moom walla boog dangaa dem añam ba yéem la nga añ fa tax ba ñu ñëwuloo Utba dal di mer lool daldi ne géej naa ne bu fekkee ne ñamu Muhammad lekki ko moo tax ngeen yaakaar ne ñëwatuma maa ngi géej tey ne duma waxateeg Muhammad abadan su ngeen xamoon ne man maa ëpp alal ci Quraysh waaye man nettali naa ko li ngeen ma waxoon yépp waaye lam ma tontu wallahi du way du mbuxaaba du njabar ne déglul ma jàngal la ko mu commencé di ko jàngal ba ca faqad anzartukum saaiqa mithla saaiqati aadin wa samud ma téye gémmiñam ne ko maa ngi lay ñaan ci bokk gi nu bokk fegul bu fi wax ba mbugal yooyu di ñëw mu ne yow Abu Jahl yaa ma gën a xam ne Muhammad lu bu waxee dara dana ko def du fen kon nag bu toogee ba naan maa ngi leen di leentulu balaa saayiqa yi ñëw mel ni la wàccoon ca Aad ak Samud ak yooyu ma ne ko noppil kët ak deret ji ñu bokk te yow xam nga ne lu mu wax dana ko def te du fen de ma ragal nag mbugal wàcce ci ñun saayiqa yooyu muy wax mu ne lii daal moo di sama mbir man daal li ma xam mooy baleen Muhammad ak mbiram te ngeen beru ko gis nga waajee ma gis la ma dégg ci waxam li ma dégg mu di ko jàng ëllëg mbir mu rëy mooy feeñ ci mbiram bay leen ko suñ ko bàyyee beru ko duñ ko tooñ duñ wax ak moom dara bu demee ba jotee xeeti arab yi ñu rey ko yàlla musal ñu ci moom su waxee wax ba nekk buur wala lim ne yàllaa ko yónni mu nekk dëgg
ñun ñu bénéfice ci kan kon ñun ñooy gën a texe ci nit ñi ndax suñu doom suñu mbokk moo nekk yonent bu amee nguuram suñu nguur la bu amee teraangam suñu teraanga la Abu Jahl ne ko hayhaata saxaraka Muhammad ya abal wali loolu sori na ngóor si dalaa njabar rek yow it jàppana la ca njabaram nga Utbata ne ko kon nag haza ra'yi lakum fasna'u ma shi'tum man de sama xalaat ci moom ca la ma gis te maa leen gën a xam wéy gën leen xam njabar gën leen xam ak mbuxaaba dàqale na tukki te maa leen ëpp alal te lii laa gis lii nag mooy sama xalaat yéen nag su ngeen ci d'accord def leen lu leen neex loolay nettali ne ba mu fa agsee ne waaral sa bokk yi fa in aaradoo suñu dëddoo nag bañ na nga wax ne faqad andartukum man kat xamal naa leen waar naa leen ba xamal leen wattandikoloo naa leen saayiqatan ak xaacu mislu saayiqati aadin comme xaacu ga wàccoon ci nitu Aad ak Samuuda id jaathum ba dikkalee leen arusulu yonente yi min bayni aydim seen kanam wa min xalfihim seen gannaaw ma wax leen ala taabudu bu leen jaamu illallah lu ma yàlla xaalu ñu ne law shaa bu sooboon rabbuna suñu borom la ansala mu wàccee malaayikatin malaaka fa innaa ñun bi maa ursiltum la yónneef na leen bii ci loolu kaafir na weddi lañ ko de fa amma aadun aad fa takbaru réyri luñ fi laardi ci suuf bi xeyril xaqi ci la dul dëgg wa qaalu ñu nga naan man ashaddu kan moo gën a tar minaa ci quwwatan ci kattan awalam yaraw ndax xamuñ ne anna laa naka yàlla lazi mooy ki nga xam ne lazi mi nga xam ne xalaqahum bind na mu leen huwa yàlla ashaddu moo gën a tar minum ci ñoom quwwatan ci kattan wa kaanu te nekkoon nañ nag yajhaduuna di weddi bi ayatina ci suñu kawteef de faar sanaa ñu yónni alim ci ñoom riixan ngelaw sarsaran woo xam ne wu tar coow la fi ayaamin ci fan naisaatin yu gaaf li nuziqhum ngir ñu mosal leen adabal xisyi mbugalam toroxtaani fi xayaati duniyaa ci àddina wala azabul axirati mbugalam alaxira axza moo gën a mën a géccal moo gën a mën a toroxal waxoom ñoom laa yansuruna defu tere leen walis mbugalam yàlla ma fa ama samudu ndaal samudu faa day naam jëm nañ leen jubal fa saaboo ñu gën a bëgg alaama ak selmaxa alal hudaa cim njub faaxadarum jàppaleen saayiqatul adaabi xaacug mugal ma alhuuni boo xam ne aji doyadal la mu leen de saayiqatul adaabi mbugalam alkug mbugal ma mbugal moo xam ne su ñëwee ci malhuuni aji doyadal la mu leen bi maa kaanoo ci liñ nekkoon yëg si boona di fàggu ko de wana ji naa musal nañ la jëne ni nga xam ne amonoo gëm nañ wa kaanoo te ñu nekk yettaquuna di ragal yàlla mu ñëw ci xuppaleen ak jéem leen a delloo si ci tudd gi muy tudd mbugal ma nar a ñëw ci ñoom yowmal qiyaam mu ne wa yawma yuxsharu jàngatal bés ba dee fa nga aadaawu laay noonu yàlla yi ila naari jëm ci safara foofu ñoom yow zoona def nag tere leen lu ñu leen di teree dañ leen di màng di leen jiñ tëj leen ci benn béréb yuzauna nañ ko jàng woon ci nam li tëj leen daal ci benn béréb ba ñu def takkaamul maanaam ba ñoom ñëpp ñu dajee ndoor foofu yuzaun def na tëj leen ci benn béréb ba ñoom ñëpp ñu daje xataa ida jaawuha ba ñoom ñëpp ñu dikkal ko shahida dal di seede alayhim waral leen sam'uhum seen nopp yi seede wa absaaruhum ak seen gët yi wa julooduhum seen deri yaram yi bi maa kaanoo ci lañ nekkoon yow amaloona di def ko ci àddina di wa qaaloo ñu nga naan li juloodihim ñeel seen deri yaram mooy yéen day li ma shahidtum alayna lu tax ngeen di jël seede waral ñu xaaloo ñu ne du ñun de ñun kay antaqanaa waxloo nañu laaw yàlla si yàlla mi nga xam ne antaqa waxloo na kulla shay'in lépp la wa yàlla xalaqakum moo leen bind awala maratin yoonu jëkk wi wa turjauna des na delloo si leen ilay jëm ci yàlla wa ma kuntum nekku leen woon mukk nag ndekee aw der ndeke dafay jël wax loolu bi bandama ñu tig yi feeñee booba la ko nit ñi door a xam waaye setal bi alquran di wax ne seen deru yaram wi di seede
ndeke deru yaram ndeke dafay téye wax ndeke nit xamul ne yaramam yépp deru yaramam yépp ay bande magnétique la fi ngay dem ma ngi koy enregistré li ngay wax ma ngi koy enregistré li ngay jëf ma ngi koy enregistré bu yowmal qiyaamee rek ñu tegal la ko muy wax lépp fekke yow yaa ko defoon wala yaa ko waxoon de mu naan deru yaram yéen de yéen a sopp yéen a indi seede bii ba tax yàlla lakk ñu waaye baax na buñ lakkee ngeen lakk ca ñu ne ñun kat yàlla moo ñu wax loo yàlla mi nga xam ne moo wax loo ku nekk te moo ñu bindoon nji yoon wu jëkk a wati ci la ñuy dellu de yàlla nag ne nakam ndax man ngeen maa nëbbu ne waaw nëbbu leen ma sax waaye wa maa kuntum nekku leen woon te sattiroona di mën a nëbbu an yashhada di seede aleykum waral leen samakum seeni nopp wala absaarukum du caageen seeni gëdde seeni gis de loo ma nëbbu man yàlla doo nëbbu sa nopp yi doo nëbbu sa gët yi wala juloodakum doo mën a nëbbu itam sa deru yaram bi te ñooñu ñoo ko fekkee te ñoo ma koy wax de walakin waaye danantum jootu woon ngeen ne ana laa yàlla mu xamul katineen lu bari mi ma taamaloon ci la da ngeen def ko dalikum loolu dannukum mooy seen njortu la si la nga xam ne zanantum jortu ngeen ko bi rabbikum seen borom ardaakum alag na mu leen faas baatum ngeen mujj minal xaasirina ca way perte ye de fa in yasbiru bu ñu muñee fa naaru safara maswan saxuwaay la lawum ñeel leen wa in yastaatibu su fekkee ne sàkku na ñu yedd leen te baal leen fa maa hum déen ñoom minal mu'tabina ñu bokk ci ñu ñuy yedd baal leen de wa qayadna yàlla ne noonu la ñu def ak ñoom nag bee waajal nañ lawum ñeel leen qurana ay seytaane yu lënkoo ak ñoom fa zayyano ñu rafetal lawum ñeel leen maa bayna aydim li ci seen kanam wa maa xalfahum ak li ci seen gannaaw wa xaqa ay naalim ci ñoom alqawlu wax ja fi mu min ñu nekk ci xeet ci mbooloo moo xam ne xel-xelat wéy na min qablim leen jiitu minal jinni laalahum jinni la waleen si ak nit innahum naka ñoom kaanu nekk nañ xaasiriin di way perte de